nga xamantene moy sama mag sama xarit aba mang lay nuyu yaaw ci lo nek di sant yalla bu baax nuyu na la bu baaxa baax mang lay fay ani no fanano jam rek nan nga yewo jam rek namon la torop sax no nara yendo ah xana yendo ak jam fasiyene begal telespectateur kon nak salam alaykum mbok telespectateur yi salam alaykum aduna salam alaykum afrique salam alaykum senegal tunu rew mi nga xamni mom lañ nek yaaw yaangi def emission bo xamni mu ngi yeungal aduna mu ngi yeungal jamono ndax ku ne bo xeye yaangi xaar yendu len mais sar ñi tek nañ sen cin di xaar lu wara togg amna ñu bari ño xamni ñoy wax lu ñu wara togg ñoo len di wax lu ñu na togg ko togg ba taxna yeena ngi sen emission yendu len fi la lepp xewé fi la lepp di léré bon mal ak boroxé ak lan ci kanja ataya bi di daké fi moy yendu len ëppuna nga non waaw kon nak comme ni ngeen ko xamé rek ñu ngi leen di dalal jamm ci seen émission ay yendu len di and ak yeen 13h jëm ak yeen ak 14h dara du sédd nak serveur bi aussi je pense que numéro bi xam ngeen ko mais juste que dañuy rappeler rek 88 628 89 90 ngeen bëss de rek dal duñu jot ñu dal di leen di jox seen jogonal aba ak lan ah waaw ak ay yef ay ñar so ay yef yu baax ay yef jox leen lu ngeen jëndé warga jëndé ko suukar tek sen barada def sen ni soow sen ni si yu bax sen ni drik waaw sen ni si yu bax de nga vivian muy vivian mu wax ku bëgg lu bax ah kay fi fi la du benen nak nel ne donc ñoko gissando ye way xamna ne xam ngeen émission bi mu tedde xamna ci kanam tout inshallah dinañ leen demal xolal leen li nga xam tane mo nek ci marché ba xam nga mo nek ci marché ba mais avant lolu aba ah aba xam nga nak li def buzz instant yi bamako fatelou li xawmako ah ba lambji ndeysane lambji c'est triste lambji mais nak vraiment nañ sante yalla bu baax comme passé nañ ko ci jamm deug la setan ko vraiment mu neex et puis mu jeex lepp delu ci jamm alhamdoulillah mais aduna li la waaw au passage ñu ngi encourager ki nga xam tane moy balagay numéro 2 di féliciter ki nga xam ne moy bombardier xamna mbour instant ma ngay jax mbour ngay jax xamna ci kanam touti bu ligne bi normalé inshallah dinañ jek joko ki nga xam tane moy Maodo Malick fofu ci mbour mu dal duñuy wax rek événement yi ak fofu atmosphère ba nan la fëtëdé ci kanam touti xamna aba dinañ ci ñëw yaaw ndeysane ben mbour dul wacc moy mbouru suñu borom bu yalla balagay jambar la deug xam balla ngay xamni jambar fak teud deug la danuna waye avec waaw danuna mais bessewul les bras waaw gis nga ni mu demé en ko ki ko félicité bu baax danuna ku am jom danuna ku jambaré danuna ku am mbolo danuna ku aduna bëgg danuna waye kenn du bombardier waaw kenn du bombardier kenn du bombe waye parce que bi lamb ji commencé ba tay balla ngay lañ né il est le favori waaw mom lañu fowat mom lañ joxal favori mais ba tay lamb jangi ni liñ nane reñu ñambi la kenn xamu muy dagge deug la waye balagay na defar wat il est encore jeune waaw na defar wat am nga len metti wul fi na defar wat demal japp ay té dina fi def ay yef inshallah waaw ndax daanu bi mu daan dina ko indi ko gëna defarat waaw dina gëna defarat bopam mom ak ay mbokam mëna defar wat ak ñew ndax té xalé la té vraiment xalé mom borom karaw bu wéx vraiment dara tawul la deug la xam nga waaw te combat demb bi gis nga stade nu mel suñu plateau bu baax cham mais Patrick Balagay ni biko umma sen dané après la nek roi des arènes lambalok waaw waxa delu ci après la nek roi ani ñu dem xol plateau nañ ñewal suñu plateau demb nañ ñewal suñu plateau demb ah cium xolam Maoda ci blanc ba xam nga xolal Malick hey Malick xol suñu plateau xam nga li ma gëna neex ci plateau waaw moy dina la ko wax legi ay ci chez roi bi fa lañ ko ne de djeg bi dara du doy eh ay sen tv la télé mo bari doole des grands événements sey kon jeex na de ngeen aba mako wax la télé des grands événements quand c'est neex c'est ici sur sen tv quand c'est très neex C'est sur TV. Quand c'est toujours neex. C'est sur TV. Alors ëppuna donc yeen téléspectateurs yi aussi ñu ngi leen di xoo ñu ngi leen di xaar toujours. Ngeen wax ñu ci seen avis ci combat bi nga xamantene demb la amone vraiment ci 88 628 89 90 ngeen bëss de rek dal duñu jot aba xamna ne da nga nam affaire yi combat bi. Wala da nga bëgg ñu dem clip jox yo. Non nañ tangal sama yaram nañ may clip ba ma tangal sama yaram ba nopi. Ñu indi ma ci combat ba. Anta nañ dem ci clip jox yo ñu dal di tangal tout ci plateau bi à tout de suite. Ayte Wow, ni tosan serero, ya ne conduce tosan serero. Lay la, digamos que lo ha.
suuf tasaanu séeréer lay def. Ay waay du yaay ko di ci gaamu gel waaro babu ngom tasaanu séeréer lay def. Kon clip nga xamantene Fall Diouf mo ñuko dicter di Diouf Yor lepp rek pour di dal di tangal yaram yi naxte tay mom fi ci yendu len dara du sedan avant ce clip bi ñu wa mais clip bi du def lu neex ha clip def lu neex man dama ko xawa pakkar ni sax ci bi plateau bi man ah man ni dong la ah gis na ko lu fess tour man ni dong la lu fess tour en tout cas mu ñako ba tay mënatu mako mu ma jug yeengu dafa fort mais yaaw lamb demb ji lamb gëj na melni ëppuna lamb gëj na melni lamb yëpp gaaw combat yëpp gaaw ma sha Allah Aziz Ndiaye ma sha Allah combat yep gawna te vraiment nexna mais Aziz Ndiaye demb kumte glour nga ken du mom demb ku beure lour nga gisuma ben léger bu beure ci lamb to ben léger anta kan ñamay wan combat bi da nga bëgg ñu wan la combat la ah sama yaram dafa tang anta gaay bëgg nañ nga ñu ñëwaat ci combat bi nañ leen wan extrait ci combat bi nga xamantene demb feulé ci estate demb Diop delu swat ci suñu plateau à tout de suite. La tension monte, l'adrénaline monte, les tensions montent, l'adrénaline monte. Si tu peux pas supporter, tu prends du sucre. Dimanche. Hey Malik Diallo. Quel nom?
ay Malick Thiam billahi wallahi Malick Thiam min la jox du sens ken du mom mérite le billahi roi des reporters sportifs roi des reporters sportifs merci Anta merci beaucoup quel day fatou dire ngeen jeuf billahi oh ligay bi rafet na dama ñepp bekk ba machallah ñu dem fay jëkkor ñu dem ñi nga xamne ñëmé wuñu ñi mënu ñoo tok ndaysan bo démé ci kër yi pression bi metti na lool man ci rek la yërem bo démé ci kën otul billahi ci boté rek la yërem ndaysan fu tolli amatu ñu jamm ci bo démé metti bo démé mbour bo démé gëlé way bo démé kër ma sa tay kën lek ndaysan dafa metti arbitre baaji wax ak ñoom arbitre baaji wax ak ñoom bombar jeeng gi koy deglu wala gaay gi koy deglu dana ndax paré ngeen ñu né waw dimanche 8 juin 2014 stade Mbadiop 3e édition drapeau élage Malick Kakou bombar jeeng bala gaay de bala gi ñaan bombar jeeng mi ngi kabar fi ci stade Mbadiop 19h30 ñaari mbar ya gi ci bir gaw bi Aïcha Max Margane deug la laaji Malick nan ki li la ngembo kele la ngembo jaruko lol mbeur yu xamul nga koy def deug la way lo ci man ci deg bala gay numéro 2 ak bombardier ku ne tag ci am boñ nga tek ñom ñaar ñi ngi leato ñom ñaar digante bala gay numéro 2 ak bombardier dañu sigi taxaw jonn nak ñi ngi xoo ku ne ngi xol sa morom instant bi leato wu ñi demé nañu wét Aladji Malick round observation Max Margane bombardier lemulo gala ñi ci kër yi lañu xamné combat rek bës bu ne amna fi ñi ci kër yi lañu xamné combat la bës bu ne jaar na fi leew do bi dip na kenn songagul kenn dorogul waaw moy luma lay waray sang rek combat bi kenn ko osalo combat la bi nga xamné kenn ku ne dañ ci jël responsabilité yu mat sekk ndaxte lu ñuy xëccio mo tax ñom ñaar gaway bañ ko doon xaar naru ko def ndax ñom ñaar lu meuna ñak lañu ba respecté sama ro ku ne ni tolu ay ñaar ñi gawma am ci dañuy dajé même buñu démé xaar mënuñu ko ñi ngi lewto ñom ñaar ci gi taxaw jall ñi ngi démé 27 secondes balance pas de bras pas de crochet pas d'accrochage entre bombardier et balagaito l'enjeu c'est la couronne royale wala même da way demul ñi ngi lewto ñom ñaar ku ne tank chamoñ nga tek ci gi taxaw jallu di xaar ñu ngi lewto ñom ñaar mo lay wone lele face à face na xanta am ci waye sa normal bëne dafa am wor li nga nar do ko wax ci signature ñu ngi lewto ñom ñaar ku nekk ci gi taxaw jallu jallaw leena lewto bombardier mepp na mu replier jëm na dor balla fayu na balla dor na bombardier dor na balla kay bombardier attention arbitre discipline nañu daru di am bombardier mo daan wala kene ko mu tek fess bombardier dan na bala gay 2 minutes bombardier dan na ko 10 secondes bala gay jomino dañu xex bala jax la na dajé mu topp ko sol bombardier récupère la couronne royale bala gay 2 le fils de noblesse l'enfant chéri de Malick Farah est tombé après 2 minutes 10 secondes de combat Bala Gaye perd sa couronne royale qui prend la direction de Mbour de Kokodou dox ci kawam Bala Sani bombardier d'or Fayou gis nga fo doon ko doore bala riposte da da koy plaquer mu dal di koy jël plaquer ko mu tek fess est ce ko ko wala det waye dal fofu arbitre da do jow di jeex na bombardier ni jeex na gayé na ko yakar na di bombardier jël na couronne royale bi Bala Gaye ma jeex pour contester bombardier ngi non deug la bombardier ngi ci digi gaw bi wa ma ngay sisu ma ngay xatu ba sa bombardier ngi bamb ay tan bala ci ma ci daru tek na fess daru tek na fess wa moy limaw rek Malick combat bi ñepp ñaan ñepp dañ ko fonkor bo xolé bombardier xol bala kay xam ñom ñaar dañu préparer won combat bi yalla nak mo jox ñom ndaysan xolal chaise bi xolal chaise bour bi
ah li di yefi badoro li yefi bour la xolal couronne ba xolal fagn ko tek ah bombardier am nga bis bu reuy dan nga mbeur ci bis bu reuy ndaysan balla gay ndaysan li moy lamb lamb li la gis ngeen sax bombardier mi don 6 vraiment man j'ai pas suivi le combat parce que dama amone palpitation mais aba combat bi ñaata minute 2 minutes 10 la xolal ndaysan combat bi 2 minutes 10 la neena la yaawa ina la ci bis bi xolal ah ndax ma setan ko xolal nim ko billahi gis nga bo waré dal waw bo waré dal do xam dara xolal bal musta arrière waw mais nak aba demb ñi xam lamb deug ndaysan papa ji xolal papa ndaysan ndaysan oh ndaysan lamb jangi nonu li moy lamb sport li la waw sport li la waw fair play da ngay bëbëré dal rek dafa fair play gis nga mu ngi ni ci supporter ndaysan xolal bal ak fair play ak fair play ndaysan ndaysan ak jambar ndaysan dina ñoo féliciter bombardier oh la la fair play billahi bal du sportif bu ndaw ndaysan ndaysan et le balla qui veut dire merci à ses nombreux fans à ses supporters balla gay do ngi nonu oh gaynalo balla gay do ndaysan waaw kok baye ndjay la balla mi ngi len di encourager wayu balla gay la ay doomu ndey lañ bal dafa am jom xamna sport sportif la sportif la ndaysan ndaysan kuy beure moy daanu sax ndaysan ndaysan xol balla ak reji ay balla ya jantal ndaysan oh ah balla ngi nonu ndaysan balla gay do ngi balla jowal balla gay ñu waxtan ni ngi dem di encourager ci bombardier ndaysan vrai sportif la ci bombardier la jëm ci bombardier la jëm balla dem na encourager ci bombardier ci bombardier la jëm ni do na yaram trop la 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 dem ma yu kay wa ndaysan ndaysan xol ki mom il n'en revient pas la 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 ndaysan la tay do est tombé la couronne royale a repris la direction de la patronne la couronne royale est reparti en cours la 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 di malik wax na ga tudon way lo ci man ci deug yakone nako mais tabawat nako ci yoonu kutu nak na beti wa da xam félicité par Balla Gaye la croix est tombée la tête limo rawone export ñun ñok rayante dana xassante dana defante lu ne mais bu jéxé rek jéxna xol lu Balla Gaye def ak bobo ci xam li dafa rafet li rek tay ji warna delawat lamb fu ne rafet na vraiment balla limu def rafet na vraiment rafet na bombardier va venir sur le plateau de la scène TV ne quittez pas le briefing c'est ici bombardier par Balla Gaye la dan rek lol rek ndam la c'est la deuxième fois muy jël couronne bi ndaysan nako mu perdre ko c'est la deuxième fois mu koy jëlat min royum ba keureum la xam nako am royum ba ay way couronne bi du lu bes ci mom ndaysan xam royum ba jël nako jëlat ba lay la ndaysan voilà aba gis nga de ci lamb jangi ni mais nak kuy beure moy daanu bo boñe daanu bul beure waye kenn du bombardier deug la champion kenn du bombardier ndax bu jëlaté li couronne bi dafa jël lu mom deug la jël lu min waaw ndax royum ba keureum la keureum la wa en kay deuk na fa dekat fa min na rukruqat yi wa min na rukruqat yi xamna fepp xamna fa len ba wara tok xamna fa ñi foé ak prince bébé yoyu xamna royum ba ndaysan bombardier félicitations ay félicitations wa mbour yépp di wax wa gédja way ak ñi faral Balla Gaye yépp di len encourager wa wa di courage et puis ngeen muñ xamni seen mbeur ku ne daan nako fi xam nga ni ku daan modlo daan papa saw daan Moustapha Gueye dan yekini dan Tyson dan Tabatine taksan bu ne nga am ko fi tay ji li bu amé nañ ko santé yalla quoi day li nañ ko santé yalla waye kenn du bombardier lamb jangi non yaawa tay yobou na couronneam de lamb jangi non aba duma la baye gum ak lamb ji xam nga nan lañuy def dañuy dem setan li nga xam tane moy bombardier bi mu togué ci suñu plateau bu yaangi ko limu wax dañ ko dem xol Ndaysan ñi ngi tok ak bombardier
musique bi non mo jëlo ñu bari non musique bi triste na yaw param kuddi kuddi mbour yaw ku joy ku ne bakare la joy yaram dawna yah dess non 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 bakare jëlo ñepp xol li tek ñu triste c'est triste billahi xol li tek ñu triste da ko tek ci suuf bo farale bo mbal geek balla ge yepp da ngay joy mané kol demb kay ñu bari xol Malick Thiam ma sha Allah c'est que éloquence bi ne ci Malick Thiam man daf may dalel oh la la il a de la classe non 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 il est c'est un communicateur premier mot du nouveau roi des arènes Maudo sant Yalla bu bax julli si yonenté bi di gëreum man sama jaar jaar dafa metti dama débuté don xalé duggu ci ño xamné duñ sama morom ma am ci ay ndam ñu yobbu ma niveau bo xamné peut-être sama yatt éggu fa ma dem ba bénn moment duggu série noir ma la ko doon wax may la bo duggé bénn série noir fo nga doon sportif deug deug moy gëm gëm bi pour man mbeut parti rena bal donc tay may ñëfé waat muy metti man dama écrit bi ñu dégg lu né ma am gëm gëm ni tôt ou tard lamb ji mëna mujjé sama bop bi ma koy wax ñen ñu bari gëmuñu ma parce dama lay wax ni la amna ñu bër luñu umpulé ci man moy dama don dégg amna doolé mënul bëré nang ma mais lima gëna neex tay champion du ñak xel mu ci aduna dolof dolof day am rek mais champion bo gis mbeur dox du ko don dé mbeur dok du ko don surtout nga don champion fel ko couran bi waaw kay yaangi deug ba ma deug lu ne nak mais tay li ma gëna neex moy suma ñewante do ko mu daan day def ci man dina neex parce que balla gay tay ku sañon ci aduna dang koy daan mais tay dama ko daan ci bari lu ñu bari tay bo xol ak senegal ak 90% dañu jox bari bi balla gay deug dox la xex bi dox ma xex ligue na sa box lu bari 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 mais damay tay dum ko appliquer trop newon na combat bi contact mo ci yeb écrit bi ngay gis ni loye lañ ma tek ci tior ku gëna ndaw makoy déggo xamni nam lañ ko kon sant na yalla bu baax sant ñima ñaanal ñep tay nak damay gëreem bu baax diko bëral loxo seigne abdou karim mbacké borom makarim la akhlaq barki dembu seigne abdou karim suba xarit di ngeen del ci fofu mais dañuy ñëwaat ci combat bi parce que d'abord yow ya attaqué déclencher hostilité yi songu ñëwal ci combat bi xam nga gis nga balé dama ko déggul suñu signature bi mu né li mbeuri ni bokku la li ñuy bëre daf ni ma bo ma xaré 1 minute ma dal la so dawé 2 minute ma dal la mané ko balla sa kanara sa wax si bo dawe man duma daw bo mo don teural dima rendi sa sa duma daw xomuko sax ma deglu ko xamna lolou nekul won lumu stratégie won ma deglu ko ñewul ma dox dox déplacer ñewul man xamna ni pour mbeur dox sa kaw directement yomb ma deglu ko 1 minute ma waxon ñewul ma ñew waw ayta fi dama ko debbu sol dama dafa jël ben cross droite nak voilà donc gis ngeen lolu mo nekkone chute bi mais aba lima jaaxal moy senegal ndjay yeb dañ ñewon ke bombe dañ koy xaar ci xex ñu genn ci beure yaawol li moy lamb lamb da ngay naxante ba jekku sa morom daan ko bu la nexé ci lamb nga signaler gauche jaad droite wa beuri na ci morom wa lamb la nexé wa beuri na ci morom yaag may deg lamb jaangi nonu yaawol lolu lañ doon wax ci lamb ji mais lima gëna neex ci lamb ji moy ma sha Allah joni joni fulé na fulé ci lamb ji fulé nga gis ko fo tourné gis ko joni joni xolal ni joni joni xolal li xolal ña taxaw nonu xolal ña tim couronne ba ndebo dafa jaune kayit ba mauve joni joni la xolal couronne bi nim zoné xol ni couronne bi zoné ak chaise bi joni joni la ëppuna ëppuna vraiment joni joni ngi nonu ak baax ak goré té gaaw ay yefam waaw amul problème réseau yorul problème liquide amna 4500 points
Joni man day man day sama xarit ñima min sambe mbayane la li may def ni ñima min nek sama xarit deug duñ tok 24 heures yo xamni li def ni ay door la waaw li sambe mbayane la da bok ci man biñ tok 24 heures yo xamni duñ ma yonenti joni ba ma dem kon lo min la min na joni min wa yow barki dem dama am information sa carte d'identité dafa reer ma fone ko lo joni do ci jot ana passeport mi len ko deglu de Joni len ma sama xarit yi ana permis CSB jiri sama xarit bi joni ma jiri CSB prom colban sama xarit bi jiri rek ak lay ani badjen chéri pap ale yeneen non sama xarit ngi non yaaw te nga dugg ci émission bala ma koy dedet waaw ñu yamale ko fofu han nan samay mbaa merci beaucoup voilà aba ñu lay remercier té je pense que gis ngeen joni lu am solo limu def ci journée demb bi té comme nima koy waxé di féliciter Bombardier di encourager ki nga xam tane moy Balagay donc liñuy def moy dañuy clore sujet bobu dal di jall ci li nga xam tane moy Natcha Diaba ah yex ñu dem marché tay dé ah yaaw suñu agn bi tay kagn lay paré wa dina paré nak xam nga gaay bi mu ngi tek feulé ataya té marché ba mom vraiment légumes ya fa nek ak la fa né amna mana je pense que agn bi tay du tardé ay calma la dama laaj tay ci lañ démon tay ci luñu jëm ci soblé yaasa ngay def xana waaw yaasa ginaar bu tok wala ciu wala ciu wala ci neex rek baaka pepe su aba xam nga dafa am ñaari façon soblé est ce que yow xam nga lool wala yow sa domaine ki wul ci lool wañ nak minuma ko non waaw kay nak ma wax la man wañ rek lay def damay tok rek di yek ci lool rek lay dox deug na man nga on nak bref bon enfin bref xam nga soblé lañ demone donc soblé nak xam ngeen ne dafa am ñaari man ngay wër ni ci télé bi jeureujeuf baax man nga omelette waaw ak soombi rek nga ki sey ki ak soombi ah sama xarit bi ayte yoy yeb dama koy def donc yow sax pour wër ko mom mi yow dañ la na ra jël yaay chef ma def soombi gerté wañ la rek wañ la pouré li nga mën ngay tok duma bête ndax nit ñi bax ñi di togg ñi di trof seen gaay ginaar ñi di tek seen ay michu momu ñoo genn ci soombi waye duma bête waxon nañ mako nak wayal sama soow rek yaay chef ay ca nan dem nan dem donc beti demalol no ñu doxantu feele ci champ de course fofu nak demon na fa di xol li ci nga xamne moy soblé lañ dem sétane reportage bi te delu ci waat a tout de suite assalamualaikum yaw nuy na la aba no stress di len jajeufal bu baakha bax sen togaay neex ñu lay fay ñu lay fay bu baax wa lolou neex na ma di len jajeufal lu beure tay nak ñi ngi fi ci marché centre de course sand course nak boko dege ñe nekkon sandaga bañ leen jëkëté dëgg la fañ leen ak waaw tay nak ñu ñëw fi fasiyene waxtane lan soblé ma ngi dégg soblé mbay mi di dégg soblé ba nga xamné dañ koy importer waaw ma dégg nak ciow bu bari am ci ñu koy jaayé cher bi dafa am ndox bi amul ndox netali kat ci gemiñu borom la daxé ba tax nak kat mané la damay da doxon ci biir xol soblé rawti na nak ñi koy dag tax sama mbokk yu jigen ni legui dañu sax nak tayal ay ca tax tuñu soble sen biir keuri marché bi lañ koy daggé ñu mbussal leen ñu am ko ñu tax ñeñal loxo dañ doxal ci biir nañ dem wonni soble ay ca lool lañ koy daggé aba yow dama la waru yobbu sax ñuy ki li xolal ndag mi ndag mi nga xamni ma ya mëna dag xolal ndag mi ci bi nan la Omar ba legui yow soble bi ni bi ngay dag moy ban soble bi moy soble mbay soble Senegal ana soble bi nga xamne dañ koy apporter muy ñew non bobu ñewagul jëla ma soble bi moy mbay bi legi yow dang koy dag par pc ba dem waaw dama koy jaay par kilo kilo bi ñaat nga koy dag wa na dak weñ ci soble mbay mi ki dara mom ding ci am dara ci dag kilo yow do dem soble mbay bi mom da wara am ay weñ dang koy jaay par kilo bi ba sans soble mbay mi da wara am weñ dag nako bu pare kassa blanka weñ ay te legon mo bëgge tok yaasa ñaat nga may dagga nar la loy wax ni ñett kilo nga bëgga dag 2 kilo ciéb lay so 2 kilo ciéb waaw 2 kilo mo na la daggal rek 2 kilo soble a 2 kilo ciéb 2 kilo soble waaw ki yow bok nga ci ñi koy daggane kon han
bok nga ci ñikoy dagaté kon waaw da ko xaar ma xol ki ci ginnaw mom tam ban xéewal la ma wara mëna defat ci soble may mi na nga def yow ni ngay dagé kay nga makoy jangal ni ngay dagé ni mën na da jangal li ñeko mu mako jangal bi fé no mayatu loxo bi loxo ni ngay dag moy ban soble ni soble mbay soble sénégal moy tu sa baram mbay soble sénégal yow ñi dañu min wa ana benen soble mom soble importé bi mo bobu ñëwatu ko ensay ni dafa manké dafa xawa manké waaw mais yeen lool di ngeen ci am dara juroom ak fiki deureum non am nga ensay ni marché bi doxatul nonu quoi ensay ni client mo nekk ñëwlu bu baax lool mo tax client su ñëwé après ñu koy yoko kon lan ngay wax abano stress ci soble bi soble bi ah ensay ni affaire yi lool na dama waaw lan nga ci namu ñu togal la ci ya sa mboroxé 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 dénga lool mboroxé lañuy tok ci soble bi mboroxé mboroxé tej mboroxé mboroxé ci soble mboroxé ci soble wali neex na ba tay rek damay dal di doxatu ci biir sama sunu ni kay waxuma la oxygène suwaado ñu ngi la gis fi nga ñew ci marché centre de course don jënd fi viande dama ñew fekk la nga jënd yapp wa légui yow xam nga yapp mom soble dana ca dem wa légui lan nga ñu mëna wax ci soble ah soble sénégal bi dal dafa bari ndox ci soble importé bi mo gëna ki dal soble sénégal bi soko togué rek yépp day am ndox dal ndox lay nek kon yow soble sénégal mo la gëna non soble importé bi moma gëna soble importé mo la gëna suma amé soble importé bi moma gëna wa mo gëna nexa tok mo gëna nexa tok nan lañuy mëna def ba ragné ko ah lolu mom xana gouvernement bi jappalé citoyen pour ñu ki dal pour ñu importé bi gëna ñëw dal wala ñu défar soble sénégal bi défar ko bu mbaax féké du am ndox papa ma ngi leen gis ngeen def ni soble saaku yi dafa melni yeenay jaay engro yi waaw ñoy jaay engro yi indi ñoko jëlé fay ci albi indi ko fi sank ma ngi dégg ki naan kilo bi 300 wax na rek seer na fi mu né waye nak ci réew mi la jëm rek momu tam tax gënu réew mi ci réew mi lañ koy béyé ci réew mi la jëm ci té itam bu séré ni mu séré bu élégué ñeñu ci dess dañu mëna ngo béy parce que fi mu né ñi nga xamanténé ni ñu ngi ci biir réew mi am nañu toll ñu mëna béyé béyuñu ko suñu su séré bi ñu mën ci am dara élégué ci biir ñu béy soble sénégal ak soble france li différence bi moy ñak gé ñor ndax dafa am soble fouta wa dafa am soble gañol dafa am soble bawal way yoyu soble yeb ben bu ci nek comme fi mu nek soble france lay do am ben ndox di soble france dak ko mais dafa am ño xamne dañuy yak der rek te war nañu xamne ñi amna 1000 personnes ñuy yengu ci li wala 2000 personnes wala bo 1 million de personnes ñuy yengu ci li war ñu ko saboter bi gañol la tuddu bi moy soble gañol moy soble gañol wa bon dafa bari ay façon bi di wa kañu xol ba tay bi moy soble walu wa bi tam nu mu rafété OK gis nga soble walu bi tam nu mu rafété ha li yépp war ngeen ci japp bon ngeen xamné li rafet na nit waru ko saboté nda ñu né ko amul yaay nampu mamam té li sa nekul mam contane na ci yeen yaawa tay li lañ leen andi lon sen rubrique li ci jabba sen sister beti ñewon fi ci marché centre de course hein centre de course moy di marché centre ga biñu taxal fi ci centre de course di leen jajeufal bu baaxa baax contane na ci yeen mais yaawa lima la wax ci abano stress laj ko bu baaxa baax duma ci commenter nak de damay dem rek ba benen di leen jox dig dajje sen benen rubrique li ci jabba man nga do xottu nak tuti ci tayi wala donc ñu ci doon and ak Betty mom nak mi ngi doon indi rubrique bi nga xam tane aba moy la ca jaba nak gis ngeen ci lu mu wax ni ngi ko waxe du ni lako Betty di waxe de ah nan la li ci jaba bi di tam ne li ci jaba Betty bi ah yaay dugg ci Betty Betty daf may ray Betty de nan la yaaw ndax la mu wax ci aba la nga ko Betty xana mo ma la gëna xam ci wax lay dox banga sante ak teusante fuma fekk fa la may namu ma ci dara mais yaasa lama indi ci soble wa indil la yaasa wa indil ma yaasa señ bi dafa gis talbi bi yor poulailler bi talbi bi yoré poulailler señ bi tek poulailler bi beut yaasa rek la ci nam ak yo xamni lay and ak ginar mu ñew gëna ci talbi wa nongal ni ko defé la gëna ci man ñu tok nongal nako señ bi bo fi ñew nga fe ñew fi sa kër la bo fi ñewal war nga fe ñew
nongli xey suba ndekete señ bi poulaay bi la tek ba tank lek ko bam jeex amul jam yeewu suba tel nongli ñu ne ko señ bi salaam aleikum tay lay nekké nongli wa ñaan sama ñu rayal ko ginaa euro añ jot nongli ñu ne ko señ bi ñeeri la nga bëgg añé mu ko nongli wa sama ñang ci tablé bi nako fi jott ko doko yaasa ñu ray ginaar gi ñoo jox ko reer nga le ni tuti ma sedoan comme comme sa ndu fi ni ginaar yi jeex bu yak sama non nga li yek ci kaw fe rek mer genn paka bi rek ala señ bi dafa lek ginaar ni bam jeex ara mo yek tim ko paka bi señ bi tay ngay lo bëgg nekké ma nga def jeen lo wax ma nak man nga dem geej demal geej demal ngeen ko lo ci mëna mënu ko def yaasa kon beti contane nañ trop ci ni nga ñu duggalé ci jaba def ñu soble mais gaay nañ utiliser soble mbay mi aba wañi sa gaay nañu jël soble mbay mi bu ko defé rew mi mëna jëm ci kanam mëna jëm kanam waaw économique bu gëna mëna yokk waaw donc waaw gis ngeen ñaari façon soble nak mom aba yow mi ko xamul donc amna soble mbay bi ñi baye fi ci suñu rew ak soble bi nga xam tane dañ ko importer tay nak beti loolu lañu jëlélé won fele ci nga xam tane moy la ca jaba moy soble tuba bi rek importer bi donc je pense que Sénégal nak ñom war nañ di commencer di consommer li nga xam tane moy soble mbay mi waaw vraiment consommons local c'est important donc buñ jogé ci loolu nak dañuy jall yeen téléspectateurs yi à tout moment mu ngeen duggu ci 88628 89 90 ngeen dal di bëss de rek jot ñu téral leen allô allô waaw sonna ci na nga def no tudu ak fan nga ñuy wowe man ciatawi numéro samba ndjay la ko gor numéro samba ndjay docteur serigne samba ndjay waaw d'accord légui yow bu couper demal régi ñu dal di la koy jox d'accord voilà merci donc koku xamna ne bu duggé régi rek inshallah numéro docteur samba ndjay dinako am 88628 89 90 ngeen bëss de aba wir koku allô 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 allo sa ben lima nakari neexuma ci plateau bi allo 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 wa na nga def allo allo wa ko ba allo waaw na nga def señ bi waaw sa na nga def sa ñi ngi sant bu baaxa baax aba na nga def ñi ngi sant bu baaxa baaxa baax yaay ci jam wa dama xaw xif rek ma ngi sant bu baaxa baax xaar añ bi paré ni ñu mëna yendu ci jam wa ñi ngi sant bu baaxa baax señ bi ah ya nga am jam ani fooy wote dimbali ma ngir yalla rek bobu jam baax baax han man ma wote Touba ah Touba wa Touba ma ngi xiar ñep di nuyu wa Touba yep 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 no tuddu ma wote Touba han señ bi bul deglu ak sa télé deglul ak sa téléphone comme ça joko bi dal di neex jere jeuf ya wa jere jeuf allo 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 waaw allo wi ya wi koku ya wa waaw chérie tu vas bien ya wa ça va ça va bien merci yow nak ci lo nek ya wa dang ma neex ay chérie merci c'est gentil tour bi naka la allo allo wa mang lay deg bu baax mané tour bi naka la allo allo waaw yaw ah, chatang ñuy bëgg top nak waaw chérie no tuddu man jara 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 na nga def fa ñuy wowe may fi mané fan nga ñuy wowe allô allô wi jara fo ñuy wowe da ngay rut top allô jara mënuma ci dara mi ni mënuma ci dara jara gis nga sama xarit bi man mu wax ma lu baax man na ron ko joni joni nga defal mako ni sama xol beet jeex kat yaw waaw wër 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 allô allô waaw señ bi na def ah señ bi añago de allo yeah añago añago yow da nga xim de allo wi allo kay yendu kay fi ñu yendu ci jam allo allo waaw waaw aba ya ngi may deg ndax ma lay deg waaw may di yow da nga melni ku xif dere xif ko mo de ay te ñu añ waaw na ci jam bari jam ah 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 tay lo añe yow señ bi añaguma de añaguma de da ngay waaw mel mo bëgg nga joni joni ma dara de lo añe waaw lo añe nga bëgg wa ah señ bi wa xana ay te indi sa tour no tudd man mor la tu ah mor mor nan sambu mor sambu sambu aba mu ngi deg foy wote mor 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 na mor décédé ma xala yu na nopp bi da nga bëgg te mor décédé ay mor waru dem mor dem na donc continuez len toujours ngène def comme mo dougu ci 88628 89 90 ngène bëss de allô
Allo, allo. Tay sama xel yaaw ci ma fele dem. Aba lan la? Comme wa keur gi. Neena tay dalay jox ay soble nga togg boroxé. Comme yaaw suñu keur gi. Yendu len tay togg ñu ma fe te man sama xel ci ma fele dem. Wirki, wirki. Allo. Allo, salam aleikum. Aleikum salam. Ay suñu añ fils. Yaay boy loen togg añ. Jabu wex bu am bëgg jot tour. Yaay tay la koy mujjé lek ma fe rek tay. Ah ma fe la rek tay. Ah yaay tay ma fe rek. Rayende ñu sant nañ bu baaxa baaxa ba a ñom leen di bëgge de yaay boy philippe lo toggé ci bi ñu dégg yaaw momu sama doom joju yaay merci maman c'est gentil ah xana ak man ak yow ah ak yow itam jere jeuf yaay boy yaay taw bi jere jeuf yaay boy jere jeuf yaay boy ma chat ma chat mom leer na ma chat hein mané ma chat mbadu ya ci top nak chat ah tim lolu kon may avant chat lolu dina ma neex wa mama tay nga ne lan nga togg yebbo wéx bëgg jëg ak sul ak ban jeun ak ban jeun waaw merci yeen bi hmm ma dem nak gis sama kong bu bëx tak nak ma jënd ko kong ciof nono kong ah yaay bu baax na waay tangal sama do ah aba ya may def non baax na sante ah man ma sante baax mama xol ak ki bu ko tontu neena mom tay ma fay mo koy daanal yo xam nga numay def ak yow dama lay téral dal dila jox nga jënd ndiarum so wala nga défar sa ataay bu baax dina la neex ay waaw ah mama ah waaw dama baax na inshallah légui jox ma sa tour ak sa numéro de téléphone nenne d'accord nenne nan pièce d'identité sal d'accord aba nenne nga jox ñu tour bi nek ci pièce d'identité bi nenne sal la ci nek de billah nenne sal hein nenne sal hein d'accord numéro de téléphone 77 waaw 183 71 waaw d'accord maman c'est bien noté aba ñata nga ko bëgg jox mu defal joxu ñaari jundi mu jënd ci so waaw jënd ci ataya waaw mu def ci hein d'accord maman maman légui yendu len maynala di ay limit ak liminat ak liminat d'accord maman légui yendu len maynala 10000 francs nga dal di ci def sa ñarum so bu baax rek jerejef merci maman ah so mi da wara bañ nak suñu waaw nañu magi féliciter sa mbeur mi nak waaw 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 deug la muy balagay ndaysan waaw waaw parce que dembu deful ben yeufu ciune nak yalla dik rek deug la daano ñew wa yalla dik rek ma koy féliciter diko ñaanal combat bu mu amati yalla ci am ndam waaw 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 deug la deug la mama supporter bu sincère mama yow ku bax nga aha ya fidèle ya sincère ñong koy ñaan yaay boy sa taw bi gën na la bëgg merci beaucoup ma taw de ay ca bo togué ma fe rek ay ca bu ma togué ma fe wo ma fe waaw waaw ma fe mo meun na koy lekk bëpput ya waaw ma fe mom jëral dama dem bëpput lekk ma fe ci yoon bi may wuyo put nan po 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 wa mama ñing lay jaaje allo aba bayna la yaaw allo allo wa yaaw fa sonu ci ci lo nekk ma ngi yeen na nombre naka fer yi ma la raw de dag ma neex man ay chéri merci beaucoup c'est gentil ko bëgg bëgg na la inshallah won na xarit ma dag ma neex ay chéri merci c'est gentil yow no tuddu man Oumingom diñu woy depuis fan depuis Arafat Grand Arafat nak wa Arafat ba yene ngi savouré yendu len bi neex na len wa neex nak mom hmm wa d'accord yow tay lan nga préparer pour ay tay di mom dama préférer rek ciép bu wex rek ah tay aba ciép bu wex sa fe na xana ciép bu wex mo nek actualité tay wa lolou amna bu yoy ak sul amna sul wa amna sul amna bagage ak ban jeun nga ko togué sa tourando ki la ko togué son patri ah wa yeen ciop dafa amatul wala man dama men comme dama manquer ana sama tourando nek en rupture ana ciop laj mako fu koy rof sonna si ah ba mën nga rof jeun torop xam nga fi koy rof tu commence na ba la koy rof ba ci gien ba da nga vulgaire de jeun kenn ko rofé nonu jeun rofal ci wet gi bo rofé ci digg bi ëppna a jeun kenn ko rof ci digg bi ah da rof ci ah xolal jeun nga tek ko rof ko ci digg bi deug la non la li nga waxe lay def wir jeun rek nga tek jeun rek ah rek rof digg bi xolal lool rek xolal jeun nga tek ko comme ma jox l'exemple wa ma jox l'exemple ndax aha a Senegal may ngeen na exemple bi ndax aba li moy jeun li jeun nga ni aba jeun nga ni senera wa jeureu rek fa ngi ni wa kay am da xaar
amna Dakar Dakar sembal na ci mango nay metti lolou moy nay metti ngi Dakar bo ci defé kan def ci somme yoy moy nay metti wa yow nu Dakar sante han Dakar num sante Dakar han tol han farax tol dedet Dakar sante farax tolu numu sante Dakar yow la ko laaj bisap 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 ma jox la seni sante bisap mo ngi sante bante bante bisap bante Dakar Dakarante bëss ci tay japp na ko waaw waaw Dakar nak bu ko ben nit de lek Dakar la mais bu ko ñaar xeké Dakarante ay yaaw defal waxal ki lu bax waxal ko lu bax le ma nga nonu soxna ci rappelé ñu su tour ci tok le on s'excuse hein vraiment aba lo ya fi wax lool ya joxe lool ci le aba de amul ay ben petit mot gros mot rek ande gros mot batay bax na nga na Dakar ñu sante rante rek bisap bante cey lool ñamba nante ñamba nante le fante ro fante adna ngi non loloy dio wa d'accord dio mën ta neex beug na neex ñooñu da parante da leer na ci bop bi sa bante deug la leer na ro fante deug la ñamba nante ak ban ya awante ya awak abante bu ci dugal ya abante ey ma nga non yeen du leen ngi ni ni lay deme no stress pour retard vraiment mo fi am vraiment ku mer rek boko donc dugu leen ci 88 128 89 90 ken beus de dal ni jot aba wir ko allo wax nga ma ñak allo allo señ bi wa aba ñu ngi lay ziar man ma dougal mala mor ma dougal ya ñuat yow mor mor touba wa ma dougal mor touba ha ñu lay ziar ma ñu dela ziar mais sama kene beureu la do ma joni dara ay ci ya wa ay ci waaw señ bi mor nan la teral ko mor samba d'accord mor jox ñu sa numéro de téléphone yow dañ lay teral ñu ziar wa touba yeb nak 77 678 92 38 Wow. D'accord mo c'est bien noté yow joni joni nala jox xamna na yow ataay mo lay neex waaw 92 après lan mo ci top 38 678 92 38 d'accord mo c'est bien noté yow dinañ la joni nga dalé ataay d'accord voilà donc mo dem na jël nañ sa tour ak sa numéro de téléphone dinañ la joni lu nga xam tane mom ngay dal di jël lek diko ataay en aba ay je waaw gis nga legui nak buñu paré mën ngeen continuer toujours di woté mais liñuy def rek moy fuñu jëm aba dem revue de presse web xol liñu mantulay indi la ci la xew ci walu mam internet yépp yoy yépp la fa xew lañu mantulay indi nañ ko sétanité ñew ay je à tout de suite dikatina nan la sidi ci aduna weur ngeul kep yendo niki tay ak ci net ne ma kay estatal sall kay waxna ni mu yendo fan yi yep ci digeentem ak Ousmane Tanor Dien ak ci net.sn chat li xibar ne ay estatal sall dal ubeeku na ci jeune afrique waxna lepp lo xamni lu ko nakari la jeumele ci election bi nga xamni ni sekkon nako ak Ousmane Tanor Dien ay satané ki ma xamal ne munuma bok ci jongante gi mom modi khalifa sall nak lepp luy yeesalat instance parti bi mom moy njit la mom khalifa sall mo ñew sama kër waxtaan ak man lan mo waral khalifa sall ni ma bayil sa candidature gi mom ngeen koy laaj ay setaay wax de moko wax reporteru jeune afrique bi ay setaay kay dayuma ragaluma Ousmane Tanor Dien te ragaluma samay duma metti leena dafa am neenañ sama candidature gi bu mujjé mën na xawa bijeel parti bi ak muy bijjo ko yëngatu li ya tax kon mom mu ba waye la am ci biir ak lay leral mbir mi ak la nga xamni ni taxna ba mom estatal sall mu gëna bax li nga xamni moy election ga nañ ko la Khalifa Sall mune ko mo Aissata dañu gis ni 18 ans gi ni parti socialiste amul gën ak yessal mune mo yessal dafa bax ci parti lo gis ci aduna rek yessal da ko bax mune ko mo Aissata Sall sen digënté ak benno bokk yaakar mune ko coalition benno bokk yaakar da sentir ci suñu bop ñun wa parti socialiste ndax lepp lo xamni décision la duñ ñu ci laaj suñu xalaat bi mu jéngi ni moy acte 3 bu décentralisation amul lenn lo xamni ni nangu nañ ko and ci nguru Sénégal reporter bi ne ko Aissata Sall malay laaj ndax yeen di ngeen doon candidat ci élection 2017 yi mune baña doon candidat bari na ci kangam comme man ci parti socialiste neñu buñ sañoon candidat jogi ci parti socialiste jamarlo ak Macky Sall Aissata Sall ubbeekuna
na min ci actunet.sn dakar actunema kay khalif general bu mouride ci bopam dakaluna am satu jaxate mi nga xamni moy jeurun wahhabit nek ci touba serigne mohamadou lamine gay lamu beggon amna ko kon mom mi di am satu jaxate serigne bi jebal nako kayit de kayit go xamni ni moy leral expulsion bi manam di len ko dakhé touba go nga xamni fala nek difa doxaluk daira xawma daira la xawma way jangi ay danjong suba la audition ba dakar actunema suba la ci talata ji dañu setan ay danjong xolat dossier gi chambar ko manam audition dans le fond lay don digeunte aydan jong ak keuyitam lay don ak juge yi nga xamni ni ñoy tuma aydan jong diko topé tiaccuk alalu askan wi dakar actuel mako xibar ma delu wat actunet ak li actualité actunet nema kay lamb ji amna alternance de du politique rek ay alternance lamb ji amna alternance ndax bombardier wutuna balla gay 2 ci fauteuil roi des arènes senewep nema balla gay dal neexul ba neexul waye mo fowé trône bi neñu balla gay 2 dafa febar di waccu lu bari yon ci bëss bi waye la leer ba leer moy balla gay 2 limi woné at yi yépp du moy jëmalé kanam mbeur balla dal dañuy xol ni bu combat bi déssé ay fan rek lay jël vol dem États-Unis bu démé dal dopé wo ba bu ñëwé kenn duko xamé mu ñëw taxaw ni rek ci daani mbeur li yem ak bombardier entraîné ba toll nako neex fess del ak doolé mu bëgg ñëw ni lay jakarlok mom kon balla gay 2 mi ngi ci yoon wo xamni ni bu ko bawul du bax adu dem sénégal moy barde sénégal né balla gay 2 xalé ndaw yi tout tank ñi ngi ci tankam té fop ko daan rek lañ bëgg té gannaaw respecté wul entraînement sol doolé ko mi moromam gëmu mu bari léti victoire ci lamb ji sénégal bay wax du man ak dakar ak ci néma bombardier dal wax na xamlé len dal dañ ko doon minimiser digënté mak balla gay 2 jël favori bi jox ko balla gay 2 def ko outsider waye lolé def ko jox doolé mom bombardier mu xamlé ni kon nekkon na ci tolof tolof ay gudd yo xamni ni lata beur set metti na waye beur set na dé té gëmo na ni yag yag lamb ji ci loxom lay mujjé waye bombardier ni ma nga xaar yeneen nimbeur ku bëgg na ñëw kay leen ku bëgg ñëwal ma nga ni cey bomb sénégal néma bala ngay dem ma won la la amone kër balla gay 2 mo xolal ma xalé jigéen ak seeni daanu wa teub gi wa li lan la ni xëppante suuf gi hé defeta metti ay way defeta metti defet baangi kër balla gay 2 senaweb.com momako xibar mandar kep ak dakar actu mu ñëwaat ci anniversaire assane ndjay ba anniversaire assane ndjay ga ndekato yo ay gafa nga fa woon xolal ma xalé bu jigéen bi ay talom la def yu gudd way dal ba mu daano dam la def yendu leen ak jamm ta bañ dam. Voilà donc gis ngeen lolu mo nekone revue de presse web ñu ci doon and ak ki nga xam tane moy Mantoulaye je pense que information yi jall na donc aba nak tay ñu excuser wou vraiment ndax seen rubrique fi la duñ ko fi meuna tek tay parce que Aïcha xam nga Aïcha rek fi la mom tay du meuna am seen rubrique fi la du meuna am parce que Aïcha dafa pan ci tunnel bi mais nak Aïcha bu pané ci tunnel bi du gulet nak tunnel bi ku ne pan na fi waaw ku ne pan ci tunnel bi bari na ci morom Aïcha xaliss bañ lay jox nga jëne ko essence bayil diko cort ndaysane wa kër gi Aïs bu marsé ko lañ lay jox jëne ko essence ngay xolé bay pan ci tunnel bi loolu dara fetu ci kon ba tay li sen émission la won ay yendu len comme ngeen ko xamé tous les jours donc di len tagu yaw jallay laj balagay kam ci nga né loolu combat la yaw jall suba di lolou mom vraiment suba di nañ ci ñaan ndax sujet bu intéressant la donc di len jox rendez-vous demain inshallah comme ni ngeen ko xamé rek tous les jours de 13h de magien 14h wa aba fi nga genn baxna ma genn ni ci calcio shop la waaw makoy bégué calcio shop bané wakam su na may mang koy bégué bu baax ni critère ba ngi rombu calcio shop ma ci wofé xol ma calcio shop bané wakam soxna may badou kayre serigne kayre aji mangi bege bu baakha baakha wa calcio shop ma sha Allah dafa ni ko say sama jinn bu la chemise couleur sama montre ak sama ki ma tiofé nexu ba nexu mais ma tiofé donc di len jox rendez-vous demain inshallah même heure fi ci yandou len allez bisous.